balaa ci yàlla wax kay xanaa ñoom ñu wax leen ko ñoom ñu sonn ñoom ñu métti na xanaa balaa ci yàlla wax yàlla ñoo métti na. seen yaram yi da lañuy dagg di defaraat. xam nga ne dagg sa yaram. defaraat. loolu métti na dara gën ko métti na trop. waaw yàlla bala xam nga yàlla dafa bind nit bàyyi ko boppam bàyyi na nit ak boppam waaw nit nag moo xam su defee loolu moo xam su bënnee bakkenam moo xam su bënnee yaramam moo xam xanaa xamoo jigéen am na jigéen ñu bënn seen bakken yi. waaye yow naa loolu xaraamul de. yow noppi rek. alors ba tey jii oustaz. xam nga tere ngeen di bàyyi xel mooy xaraam araab la mooy firi lu ñu tere ku ne xam na ni loolu tere nañ ko dagg sa yaram ñaw ca leneen dagg bënn sa bakken lu ne nga am na ñoo xam seen jumbox dañ ciy def sa affaire def ci lam yooyu yëpp fuuy la rek moom daal fuuy la rek moom mu rek yoon waa ngoo yoon woo mooy dañoo fuuy rek waaye parce que da ngay dem a dem ba dootoo xam loo def nga def loolu benn yoon. mais parfois am na ñoo xam ne dañu ko yokk boote bi mais l'islam lan lañ ci wax dañu ci teg ay daan jar nañoo leeral de comme pour sa borom kër yokk sa taal. sa borom kër nga yokk sa yàlla moo gën nga yokk sa jëkkër yokkal sa bopp yokkal sa yàlla moo gën nga yokk sa jëkkër waaw parce que sa taar pour nga defar ko pour sa jëkkër kontaan mais est-ce que yàlla kontaan na su ci yàlla d'accord baax na su ci yàlla d'accord baaxul gisoo léeg-léeg nga takk jabar naan ko man bëgguma koy muuroo bëgguma koy solleeg ba man daal dama bëgg koy sollu gàtt ndaw sa muuree ko fa man gis naa ci ñaar jigéen ñu muuree ko maa ko gis ñaar jigéen ñi ma ne ko yow yow yaay diw mu ne kay man kay dama ko affaire yi dama ko bàyyi léegi ma ne bàyyi nga yàlla mu ne ma ëpp naa wax de bàyyiwuma yàlla bàyyiwuma yàlla ma ne ko bàyyi nga yàlla kay yow kay da ngaa bàyyi yàlla yow jàppoon nga yàlla baa nga yàlla nga xëy ndax lii mu ne sama jëkkër nanga di jëkkër yi far na tas ndaw sa des si yëf yi dara jaru ko ci àdduna. mais tamit est-ce que tamit oustaz taxul li nga xamante ne parce que parfois dañuy wax ni que àjjana jigéen mi ngi ci borom kër ñu jàpp ni ko loolu noonu peut-être moom moo tax lu ñu wax rek ñu def. waaw ma ne aljana jigéen mu ngi ci loolu la ñu wax loolu nga dégg yow aljana ko moom ku koy maye boo deful li yàlla bëgg na moom ngay jeex ne soo deful li yàlla bëgg yàlla téye aljana da ngay def li yàlla bëgg yaag sa jëkkër yëpp ngeen def li yàlla bëgg sa jëkkër ko yor aljana yow mu bëgg a yor sa yor dama lay laaj rek dama ne mu bëgg a yor sa jës moom jësam yàllaa ko yor waaw mu yéen ñëpp yàllaa yor seen aljana waaye léegi bu dee moo ko yor bu tase na xanaa beneen jëkkër bi ñëw bu beneen jëkkër ñëwul xanaa say waajur salaamaaleykum oustaz maa ngi leen di rafetlu kàddu yi am na solo di ñaan suñu borom kàttan wér ci guddal fan ci barke yi ci alors maa ngi benn question boo xamante ni ñenn ñi ñoo xamante ni dañoo demoon bitim réew daal di jël yoon boo xamante ni yoon boo xamante ni baaxul daanaka loolu la gars yi wax ñu am 137 Sénégalais yi nga xamante ne dañ leen delloo ñu daal di ñibbisi mu am ñenn ci ñoo xamante ne ràññee naa leen xam naa leen tey ñoo ñi nga xamante ni ñibbisi nañ daanaka bu ñu ñëwee si réew mi seen xel dootul toogaat ni mu waree tey loolu ana ban kàddu yi nga xamante ni nga leen war a yëkkati daal di leen koy jox su ko defee ñoom ñu xamal mbir mi nag ban taxawaay lañ si président de la république muy Macky Sall am na ci part de responsabilité ñooñ ñu delloo si na dalal seen xel nu muy dalalee seen xel muy wutal leen lu ñu def ñu toog a muñ loolu rek ka leen mën a muñ loo waaw leen mënul leen muñ loo moom muy président Sénégal yi yëpp dem nañu retourné nañ leen def nañu njàmbaar waaw ndax bu ñu ne retourné woon ñu yegg waaye nag def retourné nañ leen def nañ njàmbaar su boobaa nag nañu seet
président na seet nu muy def ba dimbale xale yi bañ góorgóorlu ci liggéey bu ñu amee liggéey baax na waaye bu ñu leen seetaan noonu danañ demaat nañ kar li war a ñëw ci mooy wuutal leen ay liggéey wuutal leen lu ñu def waaw xale yi loolu lañ leen war a defal dañ leen wuutal lu ñu liggéey. alors oustaz ci actualité politique dañu gis ne suñu leader politique yi ni ñuy. sëñ bi soxna si bàyyi li ngay def bàyyi. ni ñuy politique dafa xaw a ñaaw trop c'est-à-dire tey ku ci nekk ak sa adversaire wax ju bon nga yëkkati di ko teg pour nag mën a tilimal deram ñi nga xam ne ñoom ñoo topp ci ginnaaw mën koo bàyyi ñu gis cas bi nga xam ne moom moo am ci diggante Ahmed Suzanne ak kii Aliou Ngouille Ndiaye ñu yëkkati ay cas Ahmed Suzanne ne diggante Aliou Ngouille Ndiaye ak ki nga xam ne moom mooy soxna ay danañ ko xoolaat loolu nekk benn vie privée boo xam ne ñoom la concerné. ku ne xam na ni yàlla daa bindu te yemalewul am na ñu matal am ñu matlewul waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul buur kattan di produit 100% naturel sans effet secondaire ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola bisaab ak jinjeer ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu-yaram bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij waaye bii mooy seen buur di buur kattan ballonnement moo ci mën constipation faiblesse sexuelle diabète sinusite éjaculation précoce di joxe appétit sexuel teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc xar yëpp xar lañ waaye laadum da ciy gën te bu ñëwee góor ngóoraa tax